benn saay-saaya ngi boo xam ne ci Facebook bi lay nekk bés bu jot di fa koj yenn xale yu jigéen yu gàtt xel yi di leen nax ci aw lamiñam wu neex kum ci jot dana fexe ba defanteeg yow yu fi saay-saay bàyyi la seet leneen faalewut ndey ju koy yedd te it amut benn kersa daa mel ne benn till bu nekk ci àll bi di rëbb bu jàppee rek dem seeti leneen benn bis mu dajawaat ak beneen xale bu jigéen ci Facebook bi di ko nax ci aw lamiñam wu neex di ko gëmloo ay mbëggeel yu dul dëgg ak naan ko am naa lii mën naa lii nax ndaw sa ba ndaw sa ànd ak moom d'accord waaja jox ko rendez-vous ngir moyenteeg moom yàlla waaye soxna sa ne ko mukk man soo ma bëggee da ngay ñëw nga takk ma ci farata ak sunna nu ànd te yàlla dongu tax waaja xam ne kat fii échec na du mën a sotti mu mer ci loolu waaye nag mu ni faw ma jaay soxna si yëfi bandi ndax li ma wax dafa metti daal dina woo soxna si ni ko léegi d'accord naa bëgg naa la te yàlla tax na nu ànd sëy te yàlla tax waaye nag bala noo mën a takk sëy bi faw nu toog doonte wenn waxtu la ñu waxtaan sunu projet mariage ndax am na loo xam ne mënee su ko wax ci téléphone mbaa ci Facebook fexe na daal ci aw lamiñam mu neex ba nax na soxna sa d'accord ngir mën a gisanteeg moom ñoom ñaar ñu jàpp ab rendez-vous ci benn béréb boo xam ni ma nga ca tefes ga ci heure boo xam ni kenn du fa nekk ndax kenn du leen déranger waaja kontaan lool woo ay xaritam ni leen ba sàngam ak heure sàngam dana am jigéen ju ma seet si bu ñëwee na ngeen ko jàpp def leen ko lu leen neex ndax dama ko bëgg a wan ni ko man bandi laa soxna sa xëy dem ca béréb boobee ñu ko jox rendez-vous xaritu waaja gis ko jàpp ko def ko jëf ju ñaaw lool ba def ko aw yaramu neen loo xam ne kenn mënu koo nettali ci ñaawteef waaja ba mu ñëwee gis ay xaritam ñu nettaleel ko lañ ko def moom mu kontaan lool nu ànd di reetaan mu ni kii il faut ma wan ne ko man bandi laa duma moroomam xaaral ma dem xool ko ñaawal ko ba mu àggee rek waaja tiit yuuxu gu metti ndax kat rakkam ju mbokkal ndey ak bàyyi la fa fekk ñu def ko jëf ju ñaaw summi ko yaramu neen ndekete yoo kim joxoon rendez-vous dafa xëy am empêchement mënta ñëw message na ko sax waaye waaja gisu ko te rakkam ji daa xëy yaayam feebar mu bëgg ko wax magam ji te xam na ni magam ji béréb bi mooy tefes ga mu dem fa di ko seeti ngir wax ko ci heure bu mu joxoon rendez-vous kële xaritam yi jàpp ko def ko nii kon kàmb gëm yéene woon rakki jàmbur rakkam ju mbokkal ndey ak bàyyi moo fa mujj daanoo kon yéen samay bokki jullit jàngat bi ñetti mbir la ba ci njëkk mooy yàlla suñ borom tabaraka wa taala nee na lépp leen dal ci musiba mi ngi jóge ci seen loxoy bopp li koy firndeel mooy waa jii kat rakki jàmbur ju ko deful dara la bëggoon a toroxal jaay ko yëfi bandi loole mu yéene woon mujj na dal ci rakkam ju mbokkal ndey ak baay ci liggéeyu boppam ak xalaatu boppam bu ñaaw ñaareel ba mooy loo yéene sa mbokkum jullit sa yeboo na rafet ndax yéene nekk la borom a cay fanaan ñetteel ba mooy yéen xale yu jigéen yi nekk ci Facebook ku ngeen ci mën a miinanteel ba mu walla mbëggeel ba cofeel dugg seen diggante bul nangu mukk njëkk kaa seeti bu la bëggee gis ne la njëkk